yéen fi may daanele mooy sama copain Dof Ndeye. waaw. waaw Dof Ndeye ndeysaan dégg naa problème bu mu amoon. waaw loo koy looy wax justice bi conseil mooy que on peut pas faire justice soi-même. xam nga tey Dof Ndeye peut-être dépassé na léegi romb na cadre bu mu doon ñëw ak fukk léegi léegi na demee xel. te àdduna dans la vie il faut pas se faire justice soi-même. gis nga man dama toll naa li ma neex macha allah. tey ku ma tooñ mun naa régler sama problème doomam moom. mais du ma ko def. yoon ngi fi. yoon am na dëgg la. parce que su ma la dóoree. léegi yaa ko waaw da ngay gaañu waaw. léegi tu as fait des arts martiaux doo ko gaañ bi dee na nekk wu problème moom ma tooñam da suñu tooñ. mais lu tax nga rek sa problème yow doom. la justice est là yóbbu. dañuy ñaan nag quoi justice dimbale ko. léegi lañ ko jàppale bon man tamit mon problème mooy ki mu doon jamante noonu ba deewul. non deewul xool dara jotu ko. dara jotu ko dara jotu ko nañ ko baal mais l'intention. mais nag xam ne. que bu mu defati lii quoi. dëgg la maintenant ndaanaan la quoi bokk na ci ndaanaan yi. surtout que le veuille ou non il est célèbre il est connu. jamono dama bëgg lépp lu xewoon ci jamono dans Macky Sall. nañ ko bàyyi léegi changé. focus ci avancé. ci avancement du xalaat xeex reyante. dañuy xeex mooy li fi newoon ñu xeex ko ñu dindi bu deñ. tu comprends. mais nag il faut que sama waa ji def na ñu xam ne que ginnaaw tur bu mu am citoyen sénégalais la. au même titre que tout le monde. Il y a des actes que tu fais quand tu le fais. xam nga c'est pas bien. te su ñu jàppee bàyyi ko noonu day ñaaw mais maintenant comme que jël nañ ko baal. de demander pardon na toog quelque temps rek. incha allah yàlla baax na incha allah incha allah dal na ku nekk ni dina juum. dëgg la jërëjëf jërëjëf mais ñëw na fii romb na ma nuyu na ma. je connais pas l'aspect bi ñu wax ci moom mais ku ma jox cër la. wax dëgg yàlla ñëw na ba ci man luy mel ne grand frère. ku baax la quoi waaw ku baax la de. te man l'histoire de sa maman ça me touche vraiment. seetaan naa ko yaay et tout. nga xam ne ko nit ki matul. dafa peut-être il vit beaucoup de choses qui le poussent à être comme ça mais il n'est pas méchant. nit bonul. dëgg la comme tey ji nga ne ba xale bi jàng école mënul école nga daal ci nulaar doo mu sa tekki du loolu. tu vois ça va au fond. du question loolu du mu sa tekki. nul n'est nul. juste déglu ko xool ko orienté ko xool fan la jëm. il faut pas imposer à quelqu'un un système xool ko xale bi jàng ko ba xam ne kii xale bi bon lii intéressé ko mais lii moo ko intéressé mu duggal ko fa. là il s'épanouit.